asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokk jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi fii ci Daaru Manaan kër Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul kii yëkkati kàddu yi nag di Abdou Bakhe Thioune di géwalub Xaadim Rasoul waaye nag ci turu président bi nga xamante ne mooy président AMB immigrant international de Bawol muy département bu Mbacké muy président Ousseynou Gueye tey jii nag nekk journée boo xamante ne 18 décembre muy journée bi nga xamante ne ñoo ngi ko jagleel mboolem immigrant bu nekk ci adduna bi yëpp Nations Unies jégle ko immigré yi nun waa Touba président Ousseynou Gueye mii nga xam ne président immigré yi nekk fii ci département bu Mbacké ñu woote fi ngir ñaanal sunu mbokk julli sunu mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo jóge woon Sénégal di dem ngir sàkku ji xéewal yu nu indil seen njaboot far sunu borom moom leen ci biir géej gi ñii sunu borom moom leen ci désert bi ñeneen ñi ci des dem nañu ba àgg waaye ñu wéradi mental ñu ñaan sunu borom wayafal suuf ci ñi nga xam te ne dañoo dem di ñaan seeni waajur sama borom may leen xolub muñ wóotu leen ci njaboot gi ci barke Cheikhna Ahmadul Khadim looloo waralan tey ndaje mi président woote ko xam naa ci kanam tuuti moom président dina leeral li nga xam te moo waralan ndaje mi tey ak kañ lañ ko yàgg a def ndax bari na fi ne nii ñu bari ñu koy def ñu wuuteeg tey ñu doon ñu koy defee la tax nu woote ko nii nag jàng alxuraan ak xasaayit ngir ñaanal suñu mbokki jullit yooyu danoo seetlu ni diggante at yi baren ak li fi xew lépp dañu war a fàttaliko suñu mbokki jullit yooyu nga xay ni leneen yóbbu du seen maanaam du seen coobare li ñu fa bàyyi nit ñi du suñ coobare lépp dogal bi suñu borom la ndax alxuraan dafa xam ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ne ni fàttaliku ndax fàttali day jëriñ ab jullit bu ay gëm loolu moo waroon toog fii di fàttaliku way dawlu yi ñi nga xam te ne dem nañu ñun fi bàyyi sa borom may leen xolu muñ ci barke Sëñ Tuubaa li ci des dama bàyyi président Ousseynou Gueye bu ko defee mu yeggale ko Abdou Bakhe Thioune géwélu Xaadim Rasul di àddu fi ci Touba. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax man la Ousseynou Gueye président association des migrants du Baol muy kuréel boo xam ne comme noonu ko Bakhe waxee léegi dañu nekk fii ci région bu Diourbel ngir di taxaw suñu mbokki tukkat yi moo xam ñi nga xam ne dañoo tukki dem ba ñibbi si ñëw toog moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ci tukki bi ñu leen di taxawu ci lépp li nga xam ne mooy seen jafe-jafe comme ni nga ko xamee nag ren dafa nekk lu spécial ndax journée internationale du migrant Nations Unies ñoom ñoo ko jagleel immigré ak seen njaboot depuis 1990 at mu jot mu nekk dañ koy féete réew yi nga xam ne dañoo ratifié accord bépp dañ koy féete à l'instar du Sénégal donc mais ñun at mu nekk dañ doon def fête bi ak yeneen anam mais ren ak jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci tukki bi comme noonu ko Bakhe waxee sax nga xam ne dañu gis ne ndaw yu bëri ñooy génn ñi ngi wax ne juróom 3000 morts ñi naan 4000 morts ren rek sans compter at yi des nga xam ne buñ ko totalisé dañ gis ay 12000 personnes yi nga xam ne ay africains yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi yii ñi ngi ci morgue ci Europe amuñu fu leen denc yii ñu ngi jël di gas ay fausses communes di leen ci def ñun ñu ne nañ def benn taxaw seetlu jamono bi fi mu toll ak xat-xat yi ni mu méttee jar na ñu en tant que jullit ñu ñaan ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama jaam yi bu la laajee ana maa ngi kan ne leen maa ngi ni suñu ma ñaanee ma wuyu leen kon ñu jàpp nañ ñaan mooy lépp ci it suñu borom nee na bàyyiwul dara ci alxuraan lépp ci alxuraan moo tax ñu tey ren du 18 décembre 2023 bii ñu dajee fii ci kër Sëñ Touba gi nekk Daaru Manaan nga xam ne fii la lépp sosoo ndax association bi sax fii lañ ko sosoon ci kër Sëñ Touba gi en 2014 ñu ne nañ fi dajee def ay ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yërëm ñi nga xam ne yàlla dogal dañ doon dem rek ñoom ngir sàkku ji ay xéwal ngir sàkku ji lu lew ngir am lu ñu dindal seen njaboot suñu borom yërëm leen waaye ñi nga xam dañ fa nekk aussi ci ay xat-xat moo xam dañu nekk ci kaso yi moo xam dañu feebar moo xam dañu am benn wér di xel ndax géej gi souvent dañ koy wax ñi jaar ci géej gi léeg-léeg dañ dem ba Europe sax duñu nekk ay doomu aadama normal ndax jafe-jafe yi ñu jànkoon teel ñu ne ñaanal leen suñu borom génn leen ci xat-xat yooyu suñu borom aussi ñaanal aussi suñu borom def ci réew mu nekk réew mu xéewal ndax ñu fi wax or di fa jamaa di fa lu nekkoon war nañu mën jàpp ne war nañu mën a am ci réew mi lu nga xam ne ni dana dem ba nit ñi sax duñu am soxlaa di génn dem bitim réew ñu ñaan it aussi li ñu jëm ndax ay jongante lañ jëm ci ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu nekkoon ci ay réew yi nga xam ne am nañu ay xeex gis nañ ne ci jongante ci la xeex amee ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala li nga xam ne moom la jublu muy ay élection ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla def ci réew mi jàmm ndax réew mi réewam jàmm la ca sëñ Abdoulaye dafa doon faral di wax ne fu ngeen gis jàmm nekk fa taa faa jóge dañ koy fa waxee di ko fa jëfee waaye fu ñu doon waxee jàmm duñ ko fa jëfee su fa jàmm njëkkee du fa mujj kon loolu mooy
solos li nga xam ne moo tax ñu dajee fi ngir ñaan ndax ñaan mooy ci saa julli ñaaneel aussi xalif général des mourides sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér ndax sëñ Mountakha damay wax ne mooy suñu dëgër laay ñun ñëpp bu fi yàggee rek lépp dina baax te it wane na aw yoon boo xam ne yaakaar naa képp ku roy ci sëñ Mountakha rek jàmm rek tey am donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy solo si ndaje bi sëñ Birane. mën nañu wax ne ñu ngi ci régime bi fi nekkoon mi ngi ci jeexal ñaari mandat yu fi def ba doon def évaluation concernant li ñu digoon migrants yi moo xam ñi nekk bitim réew wala ñu ñibbisi lan nga mën a xayma ci lu mu ci def ak loo xam ne des na. waaw xam nga loolu la ñuy wax politique migratoire c'est-à-dire loolu moo ñàkk si réew mi man damay faral di wax ne toujours solution bi dañ koy jàpp ne dañuy tëju ci ay salle bu ñuy tëjee ci ay salle def réunion def rapport génn man ma koy wax toujours saa yu dajee ak réunion ak ñoom dama leen koy wax man leen du loolu mooy solution bi mooy da ngay dem fi nga xam ne fa la ndaw ñuy déparé nga xool lan mooy jafe-jafe yi nga jëm ko saafara parce que loolu war naan weñ gaa nga bañ a xàng donc suñu fexewoon ba waa kaw gi du ñu ñëwee waa tax gi waa kaw gi duñ jógee ci taax yi ci kaw gi ñëw ci taax yi te bu ñu jógee ci taax yi ñëw ci kaw gi bu ñu jógee ci kaw gi ñëw ci taax yi duñu tukki ndax exode rural bi mooy indi immigration clandestine parce que souvent dañ koy wax dafa am ay accords yi nga xam ne dafa am muy la libre circulation des personnes et des biens ñi nga xam ne dañoo nekk ci Afrique dëkk bokk CEDEAO képp ku ci am carte d'identité daf lay may nga mën a dugg ci réew yi nga xam ne ñooy bokk CEDEAO te mën ngaa dem Mali mën ngaa dem Côte d'Ivoire mën ngaa dem Bénin mën ngaa dem Togo mën ngaa dem Niger mën ngaa dem Burkina ci carte d'identité rek nga yor boo demee bu foofa bu la neexee nga jaaree fa ne da ngay dem ci bëkk mi kenn mënu la téye kon immigration freiné ko am mënoon a nekk mais mën nañu indi ay solution war na leen ne am na possibilité ci réew mi yoo xam ne nit ñi mën fa def ba toog liggéey parce que mbir mi gëm-gëm la dama koy wax sama gars yi toujours dafa am ku ñu waxoon Che Guevara benn mercenaire la woon àndoon ak Laurent Désiré Kabila ñuy xeex Mobutu mais gis na ne Mobutu dafay voyager à chaque fois di jël avion di dem ko ñëw mu ne kii gëmul boppam ndax gëm sa bopp mu ngi yem ci pistolet bi mu yor bu gëmoon ne mën naa daane régime Mobutu mën na ko daane donc nit ki yor tàngal di ko jaay bu gëmee ne mën na réussir ci tàngal mën na réussir mais lépp loo gëmul doo ci mën a réussir soo doo yoroon or sa loxo te gëmoo ne nanga ci mën a réussir doo ci mën a réussir donc affaire bi gëm-gëm la soo xoolee ci réew mi milliardaires yëpp duñu ay immigré donc da nga fi koo xam ne ay picc doo nga lay jaay ba nekk milliardaire gis ko xam ne ay bourse tàngal lay jaay ba nekk milliardaire kon affaire bi gëm-gëm la il faut que nit ñi ñu gëm seen bopp mais il faut que état aussi génn indi ay solutions état du créer ay emploi mais dafay créer ay conditions yi nga xam ne nit ñi dañ ci mën a jaar ba mën a am ay liggéey. retour des migrants ñibbisi bi ñi nga xam ne dañuy ñibbisi ndax li leen di dig en général bu ñibbisee toogaay bi dana neex ci ñoom ndax dañuy dégg lu bari ñu naan yi nekk bitim réew léeg-léeg dañoo war a ñëw fii di investir loolu nag day laaj état bi di leen gunge ndax loolu am na. mooy la xam nga loolu mooy politique de réinsertion c'est-à-dire que il faut que ñu def de sorte que migrant bi bala muy déparé Europe di ñëw wala muy déparé fu mu nekk di ñëw mu xam li muy def d'abord xam nga dañ ko wax il faut que immigré bala mu jógee Sénégalais bi nekk bitim réew di liggéey am yéene ñëw ci réew mi liggéey fi war na bala mu jógee foofu di ñëw mu xam lan lay def d'abord mais mën na ñëw ci réew bi pare doo sa li ngay def c'est-à-dire que dañuy dem foofu dafa leen ay atelier de formation loolu ci politique migratoire lay dugg mën nga dem foofu ñu wan leen yow fan nga dëkk nga ne Bawol ñu wax la lan moo gën a dox Bawol tey boo fa investir da nga réussir ba pare accompagner ci loolu ba pare bureau yi nga xam ne moom lañ teg muy ay bureau ay BAOS parce que dafa am BAOS muy bureau d'appui d'orientation et suivi des Sénégalais théoriquement lu bureau yu baax la mais ci pratique bi la des war nañu am ay bureau yi nga xam ne au moins ci commune bu nekk mu am bureau immigré yoo xam ne nii immigré bu ñëwee rek dafay dem foofu automatiquement ci bureau ba lépp lu mu bëgg a def ñu teg ko ci aw yoon parce que nit ki mën nga ko bañ a décourager ci projet mais mën nga ko gunge ci projet laaj ko lan la bëgg a def déglu ko mu wax la li mu bëgg a def nga teg ko ci aw yoon bu nga xam ne ni bu fa jaaree dina réussir loolu la ñuy wax politique migratoire tey jii lan la immigré yi def da ngay nekk bi Europe benn waay déployé bi dox nga ne xaaral ma ñëw dem déployé sans pour autant nga def étude de marché sans pour autant nga def étude de faisabilité sans pour autant nga xam yow ba xam yow kan mooy ses clients fan laay jëndee fan laay jaayee li may wut su ma ko wutee kan laa koy jaay alors que loolu nga jikkoon am munoo benn waay bi nga xam ne dafa nekk fii ba am ay client am marché bi am client yi téye ko ci loxoom yow nga bëgg a jóge bitim réew ñëw bëgg a concurrence ak moom du sotti parce que mën nga investir 10 millions benn waay yor 500 000 ëpp la bénéfice parce que moom moo la gën a maîtriser marché bi donc loolu dañ leen ci war a tàggat immigré boo gis bitim réew nag xalaatam yëpp mooy mujj bi Sénégal mais su ñëwee lan lay def am na ñu defoon ay départ volontaire donc Touba Ndiaye mu ngi ne ci sama wet ci la bokk en 2001 dafa am benn loi en Italie bi wax la legge 1995 buy wax ne képp koo xam ne da nga nekk ab immigré bëgg a ñibbisi loi ngi ni boo xam ne da ngay ñëw ñu xoolal li bi nga commencé liggéey fii ci réew mi ba léegi ñaar da nga am bu la ko xaymaale bu la doyee nga dem ñibbi boo ñibbee Sénégal jox la am na ñu defoon ñoo xam ne ñu ñëwee la leen joxoon loolu seey na am na ñoo xam ne kenn joxu leen
ba léegi ni may wax ak yow nii 2001 ba léegi nii Touba Ndiaye mi ci la bokk mën nañu 23 personnes yoo xam ne kenn jox leen et alors que dañu nekk ay Sénégalais yoo xam ne dañuy gëm seen réew gëm ne war nañu mën a investir ci réew mi donc loolu nag accompagnement état la laaj parce que am na ñenn accords yoo xam ne nii ay citoyen lambda mënu ko lijjanti mais état moo ko mën a lijjanti accord état ak état ñun dox nañ ci ay jéego dem nañ fu nekk mais li ma mën a wax mooy politique migratoire Sénégal amuñu ko. léegi kon ñu ngi wàcc ci ay élections yi koy wax candidat yi bari nañ. lan la migrants yi di xaar ci ñoom. mooy ku leen proposé loo xam ne nii loo xam ne nii buñ ci jaaree ñoom danañ am jàmm réew mi dana am jàmm réew mi dana soxla ñoom seen xalaat parce que immigrants yi damay wax toujours am nañu xalaat immigré bi jógee fi dem souvent baykat lay doon wala sàmmkat mais su demee ba foofu dañ koy tàggat ci xarala yu yees yi mais su ñëwee nan lay def ba xarala yu yees yi ñu koy tàggat mu jëriñ commune am loolu mooy problème bi donc loolu nag politique migratoire boobu nag moo tax dafa doon yoon balaa nit kee fol nit mu laaj ko lan mooy sa programme ñu jox ko programme mu xool ba xam est-ce que programme bi njëriñu réew mi nekk wala njëriñu bopp moo nekk wala sama njëriñ mi ngi loolu dafa war a mais la plupart nit ñi duñu fal kenn ci programme da ngay fal ni rek parce que moom ma neex moom wala yaa ma neex xam nga mais li gën a wérte wu daal mooy il faut que ñu teg politique migratoire boo xam ne dafay permettre immigré bi mu nekk à l'aise parce que am nañu ay fonds yu tegoon ñu ne dañu financé FAISE muy fonds d'appui à l'investissement du Sénégal à l'extérieur ñu ne da immigré def projet mu ñëw ñu financé am na ñoo xam ne dañu def seen projet ñëw ñu leen kaay leen seen financement génn ñu ñëw toog 6 mois kenn financé wu leen xam nga ñooñu lan lañ risqué soo bu jógee Europe ñëw permis de séjour bi ñu la may lu mu nga def bitim réew lu weesu 6 mois soo fi toogee 6 mois boo amul chance boo ñibbi doo dugg boo fi toogee 6 mois fa nga doon liggéey dàq nan la boo fi toogee 6 mois ay bor moo la fi fekk suñu la dee financé ne la dañuy financé 5 millions mais da nga joxe apport 500 000 4 millions 500 lay jox 4 millions 500 boo ci jotee ay bor nga koy fayee mu jeex bor mu topp la kon loolu kañ ngay investir donc ci am nañu ko def ñoo xam ne sax ñëw nañu parce que ni financé wu leen ñu bari ak seen i bor fañ dëkkoon Europe bi bu ñu demee location bi dañ koy fay 6 mois yi dañ koy fay location arriéré donc loolu ay jafe-jafe la yoo xam ne ni il faut que état bi su bëggee régler problème immigré yi mu impliqué ñi nga xam ne ay acteurs lañ mu bañ a jël benn waaye rek boo xam ne dafa demoon Europe di jàng yor ay diplôme ñëw ñu jël ko mais dañu jël ñi nga xam ne ay migrants dañ ko dund parce que dañuy wax ne elbul yàqin ak aydu yàqin nit ki li mu dund ak li mu gis ak li mu dund bokkuñu waaw ki gis sawara lakk dafa xam ne sawara lakk mais ki jël loxoom dugal ci sawara mais kooku xam ne ne sawara nii la tàmbar mel en 2023 daa am phénomène boo xam muy Nicaragua xale yi di fa jaar dem États-Unis ndax yéen à votre niveau am ngeen ay information ña fa egg seen dundin nu mu demee ci ay jafe-jafe yu métti lañ nekk sénégalais yi ci ay jafe-jafe yu métti lañ nekk moo xam ñi nga xam ne dem nañ ba egg moo xam ne ñi nga xam ne demuñ am na sax ñoo xam ne dañuy des ci yoon bi parce que diggante Nicaragua ak Mexique am na ñoo xam ne foofu la ñuy des ay sénégalais bi am na ñi nga xam ne dañuy dem amuñu fu ñu nekk parce que ni ñu waxante maanaam problème mooy nit ki bala nga tukki bu njëkk ñun bu ñu doon tukki da ngay tàggu sa papa tàggu sa yaay mu ñaanal la teg la ci aw yoon jox la adresse ne la boo demee demal sa kër sa nijaay yi wala naga mais léegi da ngay gis koo xam ne day dem ba egg du xam fu mu nekk nit ñi ñu ngi fanaan ci mbedd yi lu kenn mu sàmm moo sàmm États-Unis moo fa am ñu ngi fanaan ci mbedd bi ñu ngi fanaan ci église yi ñu ngi fanaan ci jàkka yi nit ñi Sénégal yi fi nekk mënuñu leen héberger da ngay gis koo xam ne sax dafay mere mbokkam et pourtant du noonu ndax hébergement kër gi nga nekk dafa am ay normes boo luyee kër dana la ñaari nit ko wees wala ñetti nit mënoo luyee kër fukki nit ak juróom mën fa nekk bu fa nekk boo ñëwee dañ lay expulser bare nangu contrat de location bi donc Sénégal yi ci mbedd mi di yelwaan Sénégal ci mbedd mi di tëdd xam nga loolu dara gën koo ñaaw ci image doomu Afrique te pourtant ñi nga xam ne dañuy dem ay millions la ñuy passé dem man su mu digg ne millions yooyu mën nañu ko jël investir parce que nit ki fi mu toog ba am 4 millions bu fa toogoon am 10 millions mais mën a jël 4 millions ñàkk ko pare financé ko pare dem di tëdd ci ay mbedd wala yor ay pot toog ci église di yelwaan image bu ñaaw la jërëjëf maa ngi lay sant di la gërëm di wax ne daal yàlla na yàlla def ci réew jàmm élection yi ñu jëmit yàlla nañ ci dugg ci bismillahir rahmanir rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu dellu ñaanal Serigne Mountakha xalif général kulu murid mu yàgg fi te wér ndax moom ak yàggam fi rek njëriñ ñëpp la wasalaam